ngi joxe kàddu yu bàyyi ko jëwriñ yi yónni. Cheikh Moustapha ne mi ngi joxe kàddu yu bàyyi ko nag ci jëwriñ ji ñu yónni. muy Serigne Falilou Fall jëwriñu sëñ Modou Aminta. di ñaan yàlla sunu borom mu gën ñoo yàggalal ak dundam. ak wéram Mbàkke. mu yónni nag ci jëwriñu Cheikh Mouhamadul Moustapha ji. ni ma ko waxe woon léegi muy Serigne Cheikh Mbàkke. waaye dàkkante li bari na lool ci moom. waaye nag kaddu yooyu sëñ Fallu yor di kaddu yu kilifaam yëpp nag Mbàkke. nee na kilifaam yëpp la fi ñëwal. rawatina nag seen kilifa ga moom. ñoom. muy Cheikh Modou Moustapha. jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ja. muy Serigne Amdi Khady Fall. di ñaan su borom mu gën ñoo yàggalal ak dundam. te dolli ñu ko ak wéram nag. àggale yéene ñu baax ñëpp ci moom Mbàkke. moo yónni woon jëwriñ ji nga xam ni. mu yónni jëwriñ yi nga xam ni. yónni nu ci jëwriñ ji nga xam ni. soppeem ñu baax ñëpp la. muy Serigne Cheikh Mbàkke. jëwriñ Cheikh Modou Moustapha ji. soppeem ñu baax ñëpp la. di ko siyaare ci bis bu tedd bii nga xam ni nag. bisub léppa bisub ñëppa bisub féppa nee lu nekk war na fee ñëw. liggéey bee ñu bàyyi ko Mbàkke. moom mii ñu yónni mooy liggéey boobee. ca leen ko nekkal nag. ndekk bis bu toll nii. dara féetuwu ci kaw. liggéeyal ci Serigne Touba. ku ñëw ci bis bi ku nekk. war ngaa liggéeyal si Serigne Touba. ak noo ko mën a liggéeyale nag. ndokk na kon bam ñu fekkee nag ci. moom mi digle bis bi. lam ñu digal nag ñun. loolu mooy ndigalu Serigne Touba. kon Serigne Cheikh Mbacke. ñoo ngi waxaaleel ñu baax ñëpp. ñi ngi ñaan yàlla sunu borom. ñu dolli ñu ndimbal ci sa jëmm ji. ci ak wér nag. gu sax dàkk ci yow. akuk dal. àggale la sa yéene ci ñu baax ñëpp. waaye àggale yéene ñu baax ñi ci sa jëmm ji. kookee nga xam ne moo nu yebal. tey ba yebal nu ci turu kilifaam yëpp. lu mu baax le lu nekk. la ko ci gënal. mi ngi fii fi yow. muy xolam ba rek Mbàkke. loolu yi ñuy wax ci nit ñu baax ñi. naan la gën a jege. sa bët lu ci tege. ndeke booba xol bi la ñuy wax. nee na xoloo gën a jege ab jaam ci jëpp ci léppam. ci léppam. waaye bëtam nag lu ci tege. moonu dal ci barab bii ñu fekk sëñ Cheikh Diom Jekk. ñun njabootu Cheikh Ibrahima Fall gii. lanu gënal ci suñ jëmm yi. muy xol yi. fii lay yendu fi sëñ Cheikh Mbacke. fii lay fanaan it. nee loolu mooy dëgg fa yàlla. kon nag Mbacke ñi ngi ñaan suñu borom. yéene ñu baax ñi ci yow. yàlla na ko suñu borom àggale. waaye sa yéene sëñ Cheikh Mbacke Madina ci ñu baax ñi. yàlla na ko yàlla suñu borom àggaleel. ci daraje kookee ñuy tudd di la ko tudd. muy Serigne Mbacke Madina. jëwriñ joojee nga xam ni. lu nekk la ci yoon wii. lépp la ci rek. ñaan suñu borom mu fayal ñu ko nag. dolli ngërëmam ya. foofee mu nekk ca bar sàqul moom i noona. kàddu yi kan Mbàkke. dañ ñoo yónni rek. mënuñoo ñàkk wax nag turu ki ñu yónni. waaye kon bi egsee ba jox la addi ji. dañuy di ñaw sunu làmmeñ. waaye wax rek li ñu yónni. loolu dong lañ jublu ci wax ji ne Mbàkke. waaye yërëm nañ la lool nag Mbàkke. ñoo ngi tuub kàddu yi. kàddu yi ñuy wax. buñ sañoon. dañuy egsi rek nga xool ñu. suñ bët tege ci yow. loolu rek Mbàkke doy nanu. nee doy na sëkk. waaw nee jërëjëf Fall Cheikh Moussa. amin sant ko sëñ Fallu ak mboolem njabootu Cheikh Fall gi. nga toogaat fi lu yàgg lool nag. liggéeyal sa waajur ak sa maam ya. ñu ngi koy ñaan ci barke Cheikh Fall